asalaamaaleykum mbokk internet yu IYAT TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax ñu dellu si fas yéene waxtaan ak yéen ci actualité nationale bi ak internationale bi tey nag li ñu bëgg a waxtaanee bokk na ci situation réew Niger ba léegi ndax xam nañ ni depuis 26 juillet ba léegi actualité la chaque jour dina am lu bees ci actualité bi ak tey jii réunion bi chef d'état-major yi doon amal ci Accra ci Ghana ginnaaw loolu bëgg nañu wax ci sortie bu Khalifa Sall def fan yi ak kii di bokk ci taxawu Sénégal di député di Babacar Aba Mbaye def ñu daaneele ci situation bu Ousmane Sonko ak détenu politique yi nga xamante ni jamono bi ñi ngi amal grève de la faim tey dañuy commencer ci actualité internationale bi ak coup d'état bi am Niger ci 26 juillet 2023 ba léegi ginnaaw bi coup d'état bi amee chef d'état-major yi nekk ca Nigéria lu jege une semaine ñu fay réunion jàppaatoon beneen réunion le 12 août waaye ñu annulé réunion boobu ba tey jii ci jeudi bi ak suba ci vendredi yi ci la ñuy amal réunion fële ca Accra chef d'état-major yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk yi nga xamante ni ñoo nekk ci Afrique de l'Ouest te bokk ci CEDEAO seen chef d'état-major yi ñoo daje ci Accra ci ñaari fan yi ngir waxtaan yan bu ñuy songu Niger ci yan anam la ñuy songee Niger ngir nanguwaat nguur gi ci militaires yi ko yor rawatina général Tiani delloowaat ko Mohamed Bazoum li CEDEAO bëgg chef d'état-major yooyu nekk di ko waxtaanee mooy songu Niger ba nangu nguur gi ci ki nga xamante ni ñoo ko yor mooy général Tiani mi ko yor ak militaires yi bu àndal yoru nguur gi ñu songu leen nangu ci ñoom nguur gi delloowaat ko Mohamed Bazoum loolu ñépp xam nañ ni loolu mënul nekk ndax nit bala ngaa gouverner day fekk ni yow yaa ngi ànd ak sa bakkan waaye koo xamante ni yow dundatoo kooko yow kenn mënatulaa teg ci benn fauteuil présidentiel te bu ñu décider CEDEAO ni dafay songu réewu Niger ngir nangu nguur gi ngir delloo ko Mohamed Bazoum risque la ci Mohamed Bazoum ak njabootam ñu exécuter leen loolu risque la ndax nag bis bu militaires yi demee bu demoon ba am militaires yi jàngat situation bi ñoom ñu xam ni armée bi nga xamante ni moom la fa CEDEAO yónni ñi am ndam ci seen kaw duñ leen ko yombalal te li nga xamante ni bu boobaa moom moo nar a am mooy militaires yi jamono jii ci seeni loxo la Mohamed Bazoum nekk ndax Mohamed Bazoum mënul génn kon force en attente boobu nga xamante ni moom lañ bëgg a yónni ngir mu nangu nguur ga bis bu demoon sax ba tàmbalee gagné militaires yooyu nekk Niger ni dañuy tegaat Bazoum ci fauteuil présidentiel bi risque la ci Mohamed Bazoum militaires yi mën nañ ko exécuter après dem seen yoon li am tamit mooy ñu bëri dañ koy méngale ak kaawu Gambie amul benn état bu bokk ci CEDEAO bu opposé woon ci intervention militaire bi ñu fi bëggoon def beneen bi mooy population bi ànduñu woon ak Yaya Jammeh mi nga xamante ni moom moo fa nekkoon bii dafa am ay état yoo xamante ni dañu bokk ci CEDEAO yu ci opposé wu ci intervention militaire benn bi mooy Mali Burkina Faso Guinée te intervention militaire boobu Cap-Vert tamit ay militaires yoruñu ko mais Cap-Vert nee na d'accordul ci intervention militaire dafa am leneen lu xew tamit ci semaine bi mooy sortie boo xamante ni moom la ministre de la défense bu réew Mali mooy Sadio Camara ñu bëri sax bis bi coup d'état bi njëkk am le 18 août 2020 bi muy am ñuy renverser IBK bis boobu turam moo gënoon génn moom ak Malick Diaw ñëpp dañ doon wax ne ñoom ñaar ñee ñoo amal coup d'état bi ci guddi gi ci lañ def seen déclaration ne Assimi Goïta moo koy jiite sortie boobu Sadio Camara def nekk ministre de la défense bu Mali te ni attaqué CEDEAO xamal ni ñoom bu lii continuer danañ taxawal benn organisation boo xamante ni dafay concurrencer CEDEAO
kon loolu bu ko Sadio Camara waxee xam nañu ne instant bi Burkina Faso ak Mali boo xoolee Burkina Faso ak Mali boo xoolee seen ay relation actuellement dafa mel ni dañu taxawal benn fédération officieusement bu dee sax nekkul lu officiel ndax da ngay jàpp ne Assimi Goïta mooy président bi Traoré mooy vice président bi ndax depuis Traoré ñëw ci pouvoir bi septembre 2022 ba léegi xew-xew yu bëri bu dee am ñoom ñaar Mali ak Burkina Faso buñ ciy wax dañuy amal ab communiqué conjointe ci kaawu Niger bi rek exemple la ci bi ñuy wax ci intervention militaire bu CEDEAO communiqué conjointe lañ def boo xamante ni colonel Abdoulaye Maïga nekk ministre des collectivités territoriales nekk porte-parole du gouvernement moom moo ko liir ci seen télévision nationale bi mooy ORTM kon ñoom daa mel ni lancé nañ fédération boobu nga xamante ni ñu ngi ko doon dégg ci ñu bëri di wax ni junte yi nga xamante ni ñoo nekk ci Afrique de l'Ouest moom lañ bëgg a taxawal xëy na Guinée relation yi Burkina Faso nekkee ni actuellement ak Mali xëy na Guinée demeegul noonu waaye loolu Sadio Camara di wax taxawal ab organisation boo xamante ni dafay concurrencer CEDEAO bis bu amoon Guinée force daf ci dugg ndax du bëgg isoler boppam bu boobaa Mali daf ci nekk Burkina Faso daf ci nekk Niger daf ci nekk Guinée daf ciy nekk te sax Sierra Leone mën na fa dugg ndax ki nekk Sierra Leone actuellement militaire la woon mas na def coup d'état dëgg la léegi civil la mais masoon na def coup d'état àndoon na ak ay xaritam en 1992 ñu def coup d'état en 1995 moom mu defaat coup d'état nangu nguur gi ci xaritam bi ko amaloon en 92 ngir organiser ay élections civiles yi ñëwaat ci pouvoir moom mu dem continuer jàngam ñëw en 2018 mu nekkat président de la république mooy Julius Maada Bio kon loolu Salif Sadio wax lu mën a nekk la du lu ñuy écarter loolu maanaam Salif Sadio sax Sadio Camara loolu mu wax du lu ñuy écarter lu mën a nekk la mooy ñoom militaires yi nga xamante ni jamono ji dañoo yor ay réew ci Afrique de l'Ouest ñu taxawal benn organisation boo xamante ni dafay concurrencer CEDEAO pour man intervention militaire moom xam na ci boppam ni mënul nekk waaye négociation boo ci jëmee bokk da ngay laaj lu kawe léegi boo mënul am intervention militaire nga leen léegi mën naa bàyyi intervention militaire bi waaye léegi transition bi au lieu ngeen toppandoo Mali wala Guinée naan ay 4 ans wala 3 ans léegi 1 an da ngeen di fixer transition bi organiser élection civile yi dellu si waat ci pouvoir bi te lii am Niger intervention militaire benn du njariñ ci CEDEAO du njariñ ci Niger du njariñ ci ñi nga xamante ni mooy pays occidentaux yi rawatina France intervention militaire pays occidentaux yi France moo ko ci wax même Amérique bi nga xamante ni sax tegoon na pression ndax yu bëri bi nga xamante ni coup d'état bi mi ngi doog a am Amérique doon nañ def sortie yu bëri di ci wax mais xaw nañ ci dellu ginnaaw ci yooyu ñu doon def France moo ci gën a topp intervention militaire loolu ñoom sax du seen intérêt benn mooy bu dee militaires yi choléra lañu xanaa kenn du daw choléra ngir jëm ci peste ndax benn mooy bis boo fi dàqee militaires yi xeex ak militaires yi terroristes yi ñooy jóge fee ni coppet nguur gi nangu ko léegi nga jóge ci nga doon daw choléra léegi dal ci peste loolu moo nar a am bis boo xamante ni ñëw nañ fa di xeex terroristes yi jóge fee nangu nguur gi la am fële ci Afghanistan taliban yi ñëw jël pouvoir bi bu ñu deful ndànk loolu moo fex nar a am te yeneen réew yi ñëpp xam nañu ne daanug Libi moo déstabiliser Afrique de l'Ouest ak yenn dëkk yi nga xam ne sax bokkuñ ci Afrique de l'Ouest ay réew yu mel ne Tchad ak yeneen réew daanug Libi moom moo leen déstabiliser ñëpp ñu ngi fàttaliko bi OTAN defee foofu intervention ba Kadhafi daanu Idriss Déby Itno mas na ko wax ci benn interview mu ni France dafa war a assurer service minimum mooy jéem a assurer sécurité ginnaaw mu daanee lañ Kadhafi ba pare mais daanee lañ Kadhafi assurer wuñ benn sécurité ci zone boobu armes yi dugg foofu
ci la Mali melee ni mel, ci la Tchad tàmbalee dugg ci yooyu, Burkina Faso ak Nigéria foofu la affaire terrorisme gën a takarnaase bi nga xamante ni daane lañ Xadafi. léegi am na réew yoo xamante ni ñu ngi ciy muccagum nañ ba léegi, muy réew Côte d'Ivoire, Sénégal, Bénin ak Togo. bu dee Bénin ak Togo sax seen cas moo gën a doy waar, ndax ñooñu presque vraiment chaque jour terrorisme ñu ngi leen di gën a jege bu baax a baax. léegi boo màbbalee Niger xeex ak ñoom, nangu jihadistes yi wala terroristes yi jógee fee nangu nguur gi, lu gën a garaaw moom moo lay dal. zone bi dëkk yi nga xamante dañu nekkoon ci sécurité sax, vraiment insécurité daf leen di gën a dugg ci jamono ji ñu toll. kon pour man CEDEAO xëy na dafa nekk ci communication bëgg a am transition boo xamante ni bu gàtt lay doon, au lieu que ñu ko fixé ay 4 ans ay 5 ans, waaye intervention militaire xam na ni mënul nekk. beneen bi mooy bu ñu jàppee ni dañuy dem rek 2 jours wala une semaine ñu am ci ndam, ñooy nax seen bopp. ndax ko xam réew yu mel ni Niger, réew yu mel ni Tchad, ñoom ñu miin lañu xeex ci désert, te réew yooyu dafa bëri désert, te xeex yooyu dañ ko miin bu baax a baax. réew ay Niger, ay Tchad, ñëpp xam nañ Tchad bi Kadhafi doon xeex ak Hissène Habré, xeex boo xamante ni Libye amoon na doole lool waaye amu ci woon ndam. kon dëkk yooyu du dang leen di ñëw rek songu leen ñaari fan ñetti fan nga am ci ñoom ndam, rawatina bi amee ndimbalu réew mu mel ni Mali, am ndimbalu réew mu mel ni Burkina Faso, te ñëpp xam nañ dañuy am ndimbalu Russie ak ay partenaires am mooy ay Chine ak ay Iran ak ñeneen dañuy am seen ndimbal. kon boog lii am nii loolu lañ ci mën a jàngatagun mooy réunion bi nga xamante ni mooy am ci 48 heures yi ca Accra ca Ghana, te chef d'état-major yi di ko amal ci jamono ji nga xamante ni moom la ñu toll. li nga xamante ni moom lañ bëgg a ñëw ci actualité nationale bi fii ci suñu réew. kii di Khalifa Sall génn na mbokk ci kanamu ay militant am, nee na ñoom duñ ay traître, te kenn mënu ko génne ci coalition bi nga xamante ni moom mooy Yewwi Askan Wi. mais yow coalition boo xam ñi ngi def conférence de presse, ñi ngi def ay activité, yow kenn du la ko yëgal nga ne kenn mënu ci génn, yow koy génn nañ la ci ba pare. Khalifa Sall lenn moo tax mu siisu, nanguwul génn coalition Yewwi Askan Wi. ay député dañu bokk ci groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi, te Taxawu Sénégal 13 députés la am. bis bu génnee ci groupe boobu, léegi ñoom duñ mën a former groupe parlementaire ndax 13 députés lañu am. bala ngaa am groupe parlementaire force nga am 17 députés, te Khalifa Sall amul 17 députés. amul 17 députés ci groupe parlementaire boobu, 13 députés la fa am. kon bu génnee ci groupe parlementaire boobu mënut a former groupe parlementaire, mais bu boobaa kon ñoom dañuy nekk ay députés non inscrits non alignés. ñeneen ñi sax ne non aligné moom amul, force nga nekk opposition wala nga nekk pouvoir. kon député non inscrit la ñuy doon, te député non inscrit boo ko nekkee boo ko ci groupe parlementaire yi ñoom ñoo ëpp ay privilèges ci assemblée nationale. kon loolu tax Khalifa Sall ak waa Taxawu Sénégal bis bu ñu génnee coalition Yewwi Askan Wi, ñoom mënuñu former groupe parlementaire ndax amuñ 17 députés ci lu leer. sortie bi nga xamante ni nag moom la kenn ci ku bokk Taxawu Sénégal muy Babacar Aba Mbaye nekk député, ñu fal ko ci élection législative yi 31 juillet 2022 fële ci Saint-Louis, def na ab sortie di ci attaqué professeur Ngouda Mboup, di wax naan chaque mois dañ koy jox 1,5 million. professeur Ngouda Mboup day jàngale droit constitutionnel, yéen a dem assemblée nationale bëgg a bëgg a amal ay proposition de loi boo koy amal assemblée nationale, proposition de loi bi dafa war a méngoo ak constitution bi. bis bu méngoowut ak constitution bi, buñ ko attaqué ci conseil constitutionnel, dañuy neenal proposition de loi boobu wala projet de loi boobu. loolu taxoon nga gis député Yewwi fan yi passé ñu attaqué bi ñuy soppi code électoral bi, projet de loi boobu ñu attaqué ko ci kanamu yoon ni dafa méngoowut ak constitution bi, ndax dañuy wax ne la loi impersonnelle, te loi bi
demeewul noonu dañ ko taillé sur mesure ngir ñaari nit te loi dañuy wax la loi est impersonnelle looloo tax ñu attaqué ko ci kanam conseil constitutionnel bu dee sax conseil constitutionnel defut li mu war a def ndax dafa waroon a neenal loi projet de loi boobu ñu yóbbu assemblée nationale ndax nag méngoowul ak constitution bi léegi ñoo conseil constitutionnel def na lu ko neex daal di débouté ñi nga xamante ni ñoom ñoo clamé ji woon ci conseil constitutionnel kon professeur Ngoudoumou ñoom ñoo bëgg a amal ay proposition de loi bëgg mu méngoo ak constitution moom muy jàngale droit constitutionnel léegi moom du leen ko sarax du leen ko may dañu koy fay mu leen di bindal ay projet de ay proposition de loi léegi nga toog naan dañuy jox Ngouda Mboup 1,5 million xam nga loolu yàq der kese la ci jublu woon ndax ñoom 31 juillet ba léegi ñu ngi koy def professeur Ngouda Mboup di leen bindal ay proposition de loi mais yëkkatiwut kàddoom jëmale ko ci loolu benn yoon bu problème amee mu naan Ngouda Mboup dañ koy jox 1,5 million Ngouda Mboup da ngeen ko sarax 1,5 million wala lan la Ngouda Mboup dafa yor xam-xamam yéen ngeen soxla moom mu leen liggéey li ngeen bëgg ngeen di ko fay kon vraiment ñii mu ba tey moom Babacar Aba Mbaye ci sortem boobu mu ni li député maa ngi koy nuyu sax député Ismaïla Diallo vraiment nekk koo xamante ni taxawaayam ci assemblée nationale wane na fidélité am ak président Ousmane Sonko wax ni ñii Macky Sall moo leen fi indi waaye lu dul député non inscrit Ousmane Sonko moo leen fi indi Aba Mbaye nee na waa parti démocratique sénégalais ñoom 1976 ba léegi ñi ngi am groupe parlementaire kon Sonko indiwu leen mais Aba Mbaye bu waxee loolu moom xam na ni waxul dëgg élection législative yi am janvier 2022 parti démocratique sénégalais benn département la gagné ci Sénégal ci 46 départements yi muy département bu Diourbel te dafa àndoon ak Malick Fall bi nga xamante ni dafa nekkoon ci Benno Bokk Yaakaar kenn investir ko mu ñëw ñoom ñu investir ko ñu gagné département bu Diourbel kon loolu du parti démocratique sénégalais moo ko gagné waaye apportu Malick Fall moo tax ñu gagné ko ndax Malick Fall bi mu delluwaatee ci élection législative yi APR dafa gañewaat département bu Diourbel kon mënuñ ñu woon PDS moo gañewoon élection locale yi département bu Diourbel mais Malick Fall moo ko gañewoon waaye sax man ne nañ ni PDS kon benn département boobu la gañewoon kon ba ñuy dem ci élection législative yi Malick Fall delluwaat am na benn statisticien bu tudd Alphonse Thiakane boo xamante ni mi ngi doon simuler résultat wu élection législative yi mi ngi ko doon simuler ginnaaw bi ñu déposé liste yi ba pare mu doon xam ne parti démocratique sénégalais bu dee àndul ak Yewwi Askan Wi 7 députés lay am te du ko am ci liste départementale yi mais liste nationale bi ci lay am 7 députés mais liste nationale bi mënu ci am benn député ndax amul benn département bu mën a gañe moom kese kon boo toogee nga ne Sonko yóbbu fa ña fa nekk loolu wax jooju méngoowul ak dëgg ndax parti démocratique sénégalais bu demoon moom kese 7 députés yooyu Alphonse Thiakane moom doon wax sax man gëm naa ne mënu ko am ndax benn département parti démocratique sénégalais mënu ko gañe moom kese kon boo naan ay 1976 la parti démocratique sénégalais am groupe parlementaire réalité yi nekkoon 1976 réalité yooyu moom moo fi nekk ba léegi li mu waxoon moom Aba Mbaye ba pare ba tey ci bi fa Ousmane Sonko di ñëw ci Saint-Louis ci élection législative ci campagne électorale bi li mu waxoon ni ko grand yow yaa ma tee gañe élection locale yi nee na loolu wax la woon nii rek ndax temps yi TikTok moo xew dañoo dagg samay ndax wax naa ci xalifa 5 minutes dëgg la waaye waxu ko benn yoon ni ko yaa ma tee gañe ñépp ñi ngi fàttaliku meeting bi coalition Yewwi Askan Wi amoon fii ci Mbàkke ci boulevard bu Ndoye ginnaaw meeting boobu ci la Khalifa Sall sax ñëpp ñi ngi seetlu bi mu ñëwee toogu fi ba meeting bi jeex dafa toog tuuti rek jug dem mais boobu Saint-Louis la doon dem ndax ci samedi boobu ci la waroon a def caravane Saint-Louis man sama xarit yu nekk Saint-Louis ñoo ma ni dañu annoncé woon ni Ousmane Sonko moo war a ñëw Saint-Louis ci samedi bi ñu bëri di ko xaar ca samedi ba ñu gis Khalifa Sall ànd ak Aba Mbaye di campagne mais kenn génnul ci mbedd Saint-Louis te loolu mooy dëgg loolu tax Aba Mbaye gañewul élection yi ba tey man am na sama benn grand bu nekk Saint-Louis dafay fréquenter ak ñoo xamante ni ay jege ñaale Mansour Faye lañ ñooñu dañ ni ko xam ngeen ni booy bi mooy Aba Mbaye
mënul gagné Mansour Faye mais Ousmane Sonko moo gagné Mansour Faye te loolu moom mooy dëgg. Abba Mbaye kenn xamu ko. Abba Mbaye simple agent municipal la woon ci ville de Dakar, simple agent municipal. looloo tax ci élection locale yi biñ ko investir moom investiruñ Cheikh Bamba Dièye. Cheikh Bamba Dièye ni daal di gedd coalition Yewwi Askan Wi ne moom du topp ci benn simple agent municipal. ndax Abba Mbaye ci maire bu Dakar foofu lañ ko doon jël bu fay liggéey ba léegi sax yaakaar naa mi ngi liggéey foofu ci maire bu Dakar. looloo tax Cheikh Bamba Dièye ni moom du topp ci benn simple agent municipal ndax moom nekk na maire Saint-Louis nekk na député nekk na ministre, kon du topp ci benn simple agent municipal. looloo taxoon Cheikh Bamba Dièye topp ci ginnaaw. Abba Mbaye kenn xamu ko woon Saint-Louis. nee na 17000 voix yi Yewwi Askan Wi sax la ñuy wax am ci élection locale yi nee na quotient boppam la moom moo ko amal boppam. loolu bu ko waxee waxul dëgg. Abba Mbaye moom kese man gëm naa ni mënta am 1000 voix Saint-Louis ba fay am 17000 voix. léegi ñu gëm Ousmane Sonko buñ gisee Ousmane Sonko campagne fa bu fa Ousmane Sonko campagne ñun dañuy voté liste bi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko ci la bokk. looloo tax 17000 voix ñu amoon ko ci élection locale yi waaye do Babacar Abba Mbaye kese moom moo am popularité boobu Saint-Louis bay am 17000 voix. kon loolu bu ko waxee du wax joo xamante ni wax ju méngoo ak dëgg la. kon vraiment taxawu Sénégal ñii booy seet ay traître mënul weesu ñii. ndax ñoom xam nañu seen biir xol que li ñu am mooy 13 députés mosuñu ko am ci histoire taxaw Sénégal. en 2017 le tout puissant Khalifa Sall jamono ji Khalifa Sall di gagné Dakar allié wu na ak Idrissa Seck, Serigne Mansour Sy Djamil ànd ak Malick Gakou ak ñeneen ñu def coalition. bi ñu defee coalition Khalifa Sall 3 députés la moom xaw ma 4 députés. kon Khalifa Sall bu demee bay am 13 députés xam ne grâce à Ousmane Sonko moo tax mu am 13 députés. kon ñii mënuñu fi teg naan Khalifa Sall dafa populaire. Khalifa Sall ban popularité la am fii ci Sénégal ci jamono ji ñu toll loolu amul. kon bu ñu amee 13 députés grâce à Ousmane Sonko. gis naa sax beneen waaj ba tey mooy Barthélémy Dias toog ci télévision Futurs Médias benn di xasoo a diaspora bi naan leen yéen 4% ngeen ci électorat bi. booy gis ay nit ñoo xamante ni dañu am mépris ci sénégalais dañu yaakaaroon ne Macky Sall kese la mais ñii loolu moom moo leen dal di wane arrogance bu mat sëkk nag. moom jàpp na ni addunaam leen la ci doon réewee mooy nekk maire de Dakar am na ko ba pare naan leen yéen 4% ngeen di tekki ci électorat bi. mais loolu mooy ñàkk xam-xam dëgg. yow diaspora bi koo fi gis mu nekk extérieur mi ngi dundal famille boppam daanaka sax ñi nga xamante ni ñoom lañuy tuddee seen ay goro seen ay famille ñoom ñoo leen di faral di dundal. kooku boo xoolee lu ëpp fukki nit mi ngi leen di dundal te man nga ni fukki nit yooyu juróom-ñaar yi fu mu leen joxañ ci mbiru élection foofu la ñuy jëm. xam nga ñooñu boo leen tënkee naan leen 4% ngeen rek te ñu mën a influencer vote bi fii da ngay nax sa bopp. kon nax sa bopp da nga koy def nan leen 4% ngeen di tekk ci moom ngeen di tekk ci électorat bi. loolu ñàkk xam-xam mënu ko weesu. pour man ñii li leen dal muy taxawu Sénégal ak parti démocratique sénégalais nee na 1 million de Barthélémy Dias ba tey 1 million 100 000 voix la bu ma jumul ci Yewwi am ci élection législative yi. nee na 300 000 voix yi waa PUR ñoo ko moom. waa PUR dëgg la ay allié wu Pastef lañ te ñëpp respecté nañ leen mais bu dee dañuy analyser politique kese ñëpp xam nañu waa PUR électorat bi maam mën nañ ko tuddee électorat fixe la, électorat bu statique la, daanaka évolué wul lu bëri. ndax en 2017 score bi mu am daanaka score boobu moom la amaat en 2019 ndax bi muy am 3 députés en 2017 demal boppam am 3 députés presque score boobu la amaat ci présidentielle bi ndax amul 200 000 voix 150 000 voix côté yooyu loolu score boobu la PUR am moom la am en 2017 moom la am tamit en 2019 ci élection présidentielle daanaka ñoom seen score bi du loo xamante ni dafay évoluer trop. kon boo ñëwee di dox ci xelu nit ñi naan leen PUR mën naa am 300
1 million de voix yi pur moom 300 000 voix yi da ngay wax ak ay nit ñoo xamante ni xamuñ politique Sénégal ni muy demee kon nax seen bopp la ñuy def même pur bu moo doon am 200 000 voix ñoom Khalifa Sall mënul am 100 000 voix loolu yëpp ñu jéem a minimiser Pastef ak Ousmane Sonko xam ne ñoom lañ amoon 2017 lañ amoon 2019 mooy 700 000 voix ñoom loolu lañ am ba léegi pour man loolu du wax ju méngoo ak dëgg li ñuy daaneele mooy situation bu leader bu Pastef mooy Ousmane Sonko ak détenu politique mooy ay Cheikh Bara Ndiaye Hannibal Djim Pape Abdoulaye Touré ñoom ñu nekk ci grève de la faim tey jii nag yaakaar naa bi nit ñi yeewoo dégg nañ ni Ousmane Sonko mi ngi ci réanimation nekk ci 18e jour grève de la faim bi nga xamante ni moom lay amal ngir di ko xeexee injustice bi nga xamante ni Macky Sall ak gouvernement am teg nañ ko ci kawam 18e jour jàpp naa ne rey ay opposant wala di téye ay opposant ba ñuy dee ci kaso bi loolu dëkk yi nga xamante ni ay dictateur dëgg-dëgg ñoom ñoo fa nekk loolu amu fa kon ñi doon jël Sénégal référence ci Afrique de l'Ouest wax ni référence la nañu xam ne kay Sénégal nekkatul référence ci démocratie ndax principal opposant bi mi ngi ci kaso bi nekk ci grève de la faim ba tey ñu yóbbu ko réanimation ba tey bakkanam mi ngi ci xottu gerte loolu jàpp naa ni communauté opinion nationale bi internationale bi nañ xam ne Sénégal nekkatul référence te yaakaar naa loolu du man kese maa ko wax ndax ay boroom xam-xam yoo xamante ni du ma ne sénégalais yëpp waaye sénégalais yu ëpp nangu nañ seen xam-xam ñu ci mel ni professeur Mamadou Diouf bi nga xamante ni moom moo nekk ca université bu nekk ci Amérique du université Columbia ñu bind ab lettre nekk ay universitaire fan yi bokk ci Felwine Sarr bokk ci yeneen universitaires yi nga xamante ni ki nga xamante ni moom moo jiite woon nekkoon recteur bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar de Abdelkader Boy ak ñeneen wax nañu ko ne démocratie bu Sénégal dafa dellu ginnaaw ndax nag gis dissoudre parti kese doy na ci exemple que ni démocratie Sénégal dafa dellu ginnaaw ndax lu mat 63 ans ngi ni dissoudre fi benn parti kon bu ñu fi dissoudre benn parti dañoo delluwaat 63 ans en arrière kon li ñu nekk nii Ousmane Sonko lenn de mooy am mooy ñu génne ko yóbbu ko këram mu faju dundaat ne mu doon dundee wala mu ñàkk ci bakkanam ñaanaluñ ko yàlla mais combat bi muy xeex combat de principe bi ñëpp xam nañ ne du ci jugee ndax nag régime bi li mu teg Ousmane Sonko fenal la yàq sa der tuumaal la ba pare jàpp la bëgg la tëj ci kaso bi di la imposer ndax grève de la faim bi ñëpp xam nañu fi mu jugee Ousmane Sonko moo tëb rek de jàpp nañ ma rek damay grève de la faim mais ñu indil la ay lekk jugee sa kër nga bëgg a caxatee lekk ya ba pare naan da nga ko koy jox pour mu lekk ko mun la du ma ko def bu jugee sa këram directement yow koy jox ko yow sax loolu moo ci setal sa der bu jugee këram bu ko lekkee bu ci dara xewee sax ñu ni moom këram la jugee ndax bool yi kenn tekkiwu ko ki koy indi mooy Jibi Gueye Ndiaye indi na ko ba mu àgg ci moom ñu jox ko léegi leneen lu ci xew ñoom la mais yoonu état nekku ay lan moo tax nga bëgg a tekki lekk gi di ko caxatee ba pare bëgg ko jox léegi ne ko da nga koy lekk léegi moom du ko lekk réew mi ñu nekk nag dafa am ñu fi yàgg taxaw di wax naan ay régulateurs sociaux lañu pour man ñooñu réguler wuñ dara wala boobu bu ñu amee lu ñuy réguler seen ay poste la ñuy réguler mais réguler wuñ dara heure bu état bi nekkee ci mauvaise posture di nga leen dégg mais bu ñu noot compatriotes yi moom kenn du leen dégg fenn ci dara kenn du leen dégg ci dara 17 jours wala 18 jours ñu nekk ci grève de la faim yëkkati wuñ ci benn kàddu pour man Sénégal li fi am mooy benn mafia moo fi nekk boo xamante ne dañu bëgg a toog ci Sénégal di lekk alalu sénégalais yi ba jamono bu nekk jàppoon nañ ne seen intérêt yooyu dafa menacé wu moo tax jamono bu nekk kenn ko ne di def ay conférence de presse di génn di def ay sorties naan réew mi dañ fee war a woote jàmm réew mi réewum jàmm la réewum nangam la waaye bu ñuy noot ay jullit bu ñuy noot ay gor bu ñuy noot sax ay compatriotes ñoom duñ ci yëkkati benn kàddu dañuy mel ni ñoom seen yoon nekku ci yëgaluñ ko seen yaram kon nag lu fi am ëllëg lu dal Ousmane Sonko lu dal Cheikh Bara Ndiaye lu dal Hannibal Djim lu dal Pape Abdoulaye Touré
lu dal détenu politique yooyu yëpp le seul et l'unique responsable mooy Macky Sall ak gouvernement bi ñoom ñu leen jàpp ci injustice dugal leen ci kaso bi. li nga xamante ni nag sax bëgg nañ ci daanelee foofu muy li am démb muy immigration irrégulière bi am gaal goo xamante ni le 10 août le 10 juillet bokk la déparé woon ci dëkk bu nekk ci boori Thiès di Fass Boye lu ëpp un mois presque un mois 16 jours ñu nekk ko ci biir géej gi ba ñu gis leen fii ci Cap-Vert lu mat 63 personnes ñàkk ci seen bakkan gouvernement bu Sénégal mel ne dara xewut gouvernement bi ñoom dañu échec ba pare ñoom ci seen communication ñoom ñooy xamal Sénégalais ñoom dañu échoué rawatina nag moom ci jox ndaw ñi xëy dama dégg démb Racine Sy bi nga xamante ni moom moo jiite kër gi nga xamante ni fa la retraité yi di fayee ko mu xamal ni retraité yi IPRES dañ leen a war a di jox seen ndàmpaay wurtu tardé mu ngi leen koy jéggalu ndax xam na ni retraité yi ñoo yor kër yu bëri ma ni kii mi ngi reconnaître ni ñoom dañu échoué bu demee ba ay retraité di yor ay kër ñoo xam seen pension ay 25 000 ay 30 000 ay 40 000 xeebaluñ leen ko mais 25 000 francs xanaa boo jëndee saaku ceeb kese mu jeex ñooñu bu dee retraité yooyu ñooy yor ay kër bam naan daa wax sax di retraité bu ne daanaka mi ngi dundal lu mat fukki nit ñoom dañu échec ba pare ñoom ci seen communication ñoom ñooy xamal Sénégalais ñoom dañu échoué xam nga bu dee retraité bu rek daanaka mi ngi dundal lu mat fukki nit koo xamante ne pension ay 25 000 francs ay 30 000 ay 40 000 lay fayoo nga ne mu ngi dundal lu mat fukki nit kon ñooñu muy dundal dañu mënul am xëy yow kenn du mën a kenn du mën a am xëy sa baay di la dundal wala sa maam di la dundal waaye bu dee ñooñ dañuy jàng ba pare mënuñu am benn liggéey Sénégal amul benn liggéey Sénégal benn liggéey la am mooy liñ naan xëyu ndaw ñi yépp di ko coow jënd ay jagarta jox ay jeunes loolu kese moom mooy xëyu ndaw ñi jënd ay jagarta jox ay jeunes loolu kon moo am looloo tax ak accord de pêche yi nga xamante ni signé nañ ko géej gi mënul am ay jën ba ñi daan nekk di nappi di indi fii ay nit di ko jaay ñooñu ñoo wëlbatiku jël seen gaal yooyu di ci transporter ay nit di leen yóbbu Europe xam nga man mënuma dawal gaal ñi dawal gaal yi mooy ñi nga xamante ne dañ daan dem ci géej gi di napp ay jën léegi mënatuñu am ay jën léegi dañuy transporter ay nit di leen yóbbu Europe looloo tax gaal googu def lu mat un mois 16 jours ci géej gi ginnaaw loolu gaal googu lu mat 63 personnes ñàkk ci seen bakkan kon gouvernement bi dafa lajj ci jox ndaw ñi xëy noonu la lajjee ci yeneeni point gouvernement bi ñenn ñoo ci gis seen bopp mooy lobby yi ma doon wax sànq lu matul 1% ñoom ñoo ci gis seen bopp mais keneen gisu ci sa bopp jeunes yi gisuñ ci seen bopp ndax amuñ liggéey yi ñuy wax yëpp naan xëyu ndaw ñu jënd ay jagarta jox ay jeunes pour man loolu moo gën a yomb ci état génne quelques millions jënd ay jagarta jox ay jeunes ñuy dawal nga naan xëyu ndaw ñi di nax sa bopp vraiment loolu leneen tamit mooy presse bi tey yeewu mel ni dara xewul ci réew bi 63 personnes ñàkkuñ seen bakkan France kenn moo ñàkk bakkanam mooy Naël ay nit yi génn di manifester Macron dakkal ndaje bi mu doon amal ci Bruxelles dellu siwaat ñu taxawal benn cellule de crise moom mu nekk ci premier ministre Elisabeth Borne nekk ci ministre de l'intérieur Gérald Darmanin nekk ci ñuy daje suba ngoon guddeeg bëccëg nu ñuy waxtaane kenn moo ñàkk bakkanam muy Naël 63 personnes ñàkk seen bakkan presse sénégalais bi mel ni dara xewut ci Sénégal ñu tiitre ci ay faits divers ak leneen nekk ci leneen naan ay Boun Abdallah Dionne candidat Boun Abdallah Dionne lii Abdoulaye Daouda Diallo di tiitre lu amul benn sens ci dundinu sénégalais lu ci du soppi dara léegi dëkk ba nga xamante ni fa lañ bàyyee ko woon ñoom loolu métti leen ñu génn di manifester ba yàq fa lu bëree bëri kon ñii dañu échec te li ñu leen dénk mooy jëmale réew mi kanam li ci ëpp solo mooy jox ndaw ñi xëy dañu ci lajj te ñoom ñoo reconnaître ni dañu ci lajj ndax kàdduy Racine Sy yooyu mu wax dafa dëggal ni ñoom dañu ci lajj mooy ñi nga xam ne ñooy retraité ñoo yor kër yu bëri loolu nag bu amee mooy ndaw ñi amuñu xëy ndax bu ku am xëy ku doo nangu sa baay di la dundal ku yor salaire ku yor pension 25 000 wala 30 000 wala 40 000 doo nangu yow nga nekk jeune sa maam di wala sa baay di la dundal ci loolu kon xam nga ni da ngaa yor dara looloo tax ku amul la gënal am la fa sës loolu kese boobu moo tax ñu nangu loolu mais gouvernement yii dañu lajj
ci li nga xamante ni mooy politique wu jox ndaw ñi xëy boo xamante ni danañ ci mën a jàpp ngir bañ a dugg ci ay gaal naan dañuy dem Europe ngir bañ a def yeneen loo xamante ni dañ leen ci xeebe waaye boo jaayee sa géej ñu tabaxal la benn stade nga signeel ay chinois accord ñu nekk ci géej gi def lu leen neex ngay signé ak Union européenne signé ak Union européenne ñu ñëw ci sa géej gi di ci def lu la neex loolu xam nga di lii kese moom mooy conséquences yi mooy géej goo xamante ni mënatut a am jën ñi daan dawal gaal yi di nappi léegi mujj di yëpp nit ñi di leen yóbbu Europe ñuy ñàkk seen bakkan ci géej gi pour man lii c'est inacceptable te beneen dëkk bu mu amee woon lii danañ ci wàcc gouvernement ndax lu gën a ndaw lii ci ay dëkk wàcc nañ fi gouvernement nit ñi dañuy dégg réewu Soudan Mohamed El Bachir bi fa defoon 30 ans leen lañ ko wàccee dërëm la yokkoon ci njëgu mburu mi benn dërëm la yokkoon ci njëgu mburu mi soulèvement populaire am fa lu mat 3 mois 4 mois ñu manifester ba bi ñoom Al-Burhan ak Hemdati mi tey di xeex nangu nguur gi ci moom kon Sénégalais yi tamit ñoom ñoo war a am seen niveau de conscience moo war a gën a kawe vraiment ñuy amal contestation ci yi nga xamante ni nag moom akaar naa dans lii nga xamante ni am na barki dem ñoom ñu koy ndamoo yow nga digoon nit ñi autosuffisance alimentaire en 2017 ginnaaw loolu mënoo am autosuffisance alimentaire ba soble yokk